أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. من لم يحتمل ذل التعلم ساعة بقي في ذل الجهل أبدا. عبد الملك الأصمعي مني كم كبو سيتي نك كم كم دا لا توت نك تروخلو دا لا جيت نونغو دا امنا اي تيون يو خامي بو نونغو بولاكو جارو امنا تروخلو بو خامي بو امري نيكي تي ياو بولاكو جارو da ki nga xamne ya ko mak ñaare bo amul sens war nga dem ci mom di sa ko xam xam dana jafé wala nga jur ko muy sa dom wala muy sa jarbat wala muy lenn wala muy ko xamne ci sa kanam la jiddu yaro sa kanam bu xey doon borom xam xam ndax so na ci yoy yep baras la ci ki nga xamne amul sens ki am sens nak lool mu nekk baras ci mom ndax da koy jaral toroxlu ko ko nga sukk ci kanamam dimbalal yalla deug mom lay am dooro man lool ngayene yoyu nak ko ko mën ta supporter waxtu dom da xam xam leg leg li ngay soxla waxtu rek man nga dem sukk ko ci kanam borom xam xam mo xamal la ko nga dem dooru sa nga bëss téré di dem di ko ko jox mu di la xamal do ko rus lol nak waxtu wo nga xamne yow mënu ko supporter lolou neena da na la jural nga dess ci torox dugul yer ba faaw am nga courier ndaysan fum nek day dess gannaaw rek di yori mbag lol nak torox lu gudd dak la gudd dak la torohlu gogu du dak nak torohlu gi nga xamne mom day dak mom nga bañona def mo la ko yobbi moy dem sakku ci xam xam bir bu gatt yalla may la xam xam ndax bo sendo da ngay faral di deg ñu nan jang yag ñaka jang yag do mi tollu ci jang boko degge da lay jaxal lolu mu meuna nek jang ni ngi yande lolu ngay gis waye lolou tekki wul lidit wala bok bokku ne ci limi tekki xam xam ndariñ lim am ak teranga ji ci nek dana duñ ko sakko ba am ko gis nga ni diir duñ ko doon sakko ndariñ li boko dugalon fofu xam fa ndariñ li ëpp ni lolou ëpp na diiru lima doon sakko xam xam ndariñ lu xam xam ëpp lu diirub la nga doon sakku xam xam tera ngay xam xam ëpp na diirub la nga doon sakku xam xam ta tera ngay xam xam sunna toonaay xam xam tera ngay xam xam sunna toroxlu sakku xam xam ndax mo xasse am xam xam na nga meloon demb ba ngay sakku xam xam ñi dañ koy faati du dañ ko gis da toroxlu sakku xam xam boko dendale toroxlu guir toroxlu sakku xam xam di tiranga lay don ci yow da ngay gis ni li tiranga toroxlu sakku xam xam do gis mukk ku nité yalla may ko xam xam bu nité di yedd ko xamni day toroxlu ngir sakku xam xam waye ku toroxlu ngir ni dafa reer ñepp koy yedd ñepp koy sik kon diiru sanku kam kam yobb lepp lo xamne laaj nako ci toona laaj ko ci toroxlu laaj ko ci muñ jar nako ba
ba ci xalé yi nga xamni kilifa lañu am seen kilifa yi jar na ñoom ñu dimbali leen ci lool bu baax ndax ñoom ñu tollu ko mu ci dara yow mi ko romb da gis ni xam xam lu am ndeñ la tera nga laat yow ya leen ci dimbali bu baaxa baaxa baax jappale leen ci tambale ci ñu yiddogu jema bëgg xam xam yow ak bari na ci kilifa yo xamni ñu leen di tuddu bañ yiddogu ton la seen wajur bëggoon xam xam di taxaw borom xam xam di ñaan rek yalla may leen ay borom xam xam ba yalla defal leen kon yow mi nga xamni kilifa nga ta yalla def ay na lolu fiñ ci bëgg egg jamono nodd na la ba fofu mom xeyna da ngay gor gor lu rek ba fexé am lo jaamu yalla sa sur nga seug ci do ma sa tagok xam xam nak ndax xam xam kene wul di tagok sank ko waye xam nga ni nam jappale won ba ngay xalé jappale di ko ngay taxaw borom xam xam ko bëgg leen di leen dimbal di ñaan yalla may la ak njabot doon borom xam xam kon bu boba yalla dina la dimbalé ba ñu juddu ngay seen waju xam xam yombalé lolu dimbalé ni jottu ci doon nga taxaw ci bu baax lolu daal képp ku ko def do ko reet dañu ñëw defal tawfiq ak tayjé wallahu ta'ala.